baal leen ma jigéen ñi léeg-léeg nga gis ci koo xam ne mu ngi xappi rek du xool du xippi boo ko suivre ba suivre ko dafa am lu mu yokk ci bët yi te bokku ci. xam nga bët dafa am tonnage bu muy jël suñu boroom natt ko muy xef yi ba mu bët bu ne ak say xef li mu tollool boo ci defee nag lu ëpp bët bi dootoo xool nii rek ñu naan waaw kii lu muy def nii fekk li nga ci dolli la te jublu woo ci dara lu dul bëgg àdduna loo ci jublu mooy boo ñibbee rek ñu ne toj nga gàmmu ga li nga sañse yow kan moo la maquillé ku la defaral sa kanam laa ilaaha illallaah nga ne ca Facebook ba naan man rek ci jongama maa ngi bëgg a gàmmu de maa huwa saabu mu ne ko lan moo jafe xëccoo domaine yi ñuy xëccoo téere yooyu yëpp moomuñu ko kenn ku ne fa nga war a tëdd ak fu mu mënti ne foofa nga moom foofa nga lay xaar naan kañ ngay ñëw te booy dem doo yóbbaale dara dañu lay laxas yeew la saañ la tugal la ci est-ce que loolu jafewul ñi jotoon a dem ñëw nañ jot ngeen seen message ba seen coup de fil leetar nag jotagu leen fa nuyoo de loolu jafe na de mani ku dem Europe sax léegi fi jamono tollu guddi yii ku dem Europe rek ñetti fan manoo ko jot téléphone jotoo ko WhatsApp jotoo ko imo gisoo ko ci Facebook bi jaaxle rawati ku dugg ci biir bàmmeel wa ma huwa al as'abu lan moo gën a jafe mu ne ko ad-dhihab ila al qabri bila zadin dem bàmmeel te yóbbaale woo dara